asalaamaaleykum chers téléspectateurs GTV 72 dal leen ak jàmm foofee ci Géejawaay foo sànni batt mu tag ana la ko waral saa yuñ tollee ci période bi nga xam ni période événement la tabaski wala korité wala màggal rek xel yëpp dem ca marché 5 wala xel yëpp dem ca marché HLM waaye xel yi bii pa dafa dëngmal jëm foofee ca yoonu marché BESS ca foofee ca tëli karo ba jàkkaarloog mbaaru jën ya dañ koy wax ndox ma foofee kat client boo gis mu jëm ca marché bu bees rek ma ngay laajte place Gambien loolu jaaxal askan wi ba waral presse bi yëpp dem fa dem di gëstu lan moo nekk place Gambien nag tissu yi nga xam ne ñu ngi koy jaayee 15000 tissu yi nga xam ne ñu ngi koy jaayee 20000 moom kat Gambien ma ngi koy wàññi na ko fas yéene jàppale askan bi ba waral ñiy jógee Bakel ñiy jógee Touba ñiy jógee Ziguinchor ñiy jógee fu ne di jëndi ba waral sax am na ay commerçant yoo xam ne ñu ngay def kaay mu kaaya dem di yabal ay nit ñuy jënd ay tissu di leen ko indil ñu koy jaayaat Gambien bañ ko tàllalee micro bi moom dina def le tout wàññi dootu ci bëgg benn bénéfice moom Gambien yëkkati kàddu client yi kat dañoo war a solu parce que woor ba korité jot war ngaa mën a solu moom Gambien yëkkati kàddu ne kat dafa yërëm askan bi lii muy jël li ko jaayet leer na ko ci yàlla wutu ci bénéfice day fexe fu askan wi solo parce que dafa yërëm askanu Sénégal jamono ji ku leen yërëmul war nga leen mën a dimbali ba waral mu wàññi prix yi ci prix yoo xam ne dafa yéem commerçant yi ba commerçant yi sax ñu ngay ñëw jënd par ndànk di def kaay mu kaayaat muy ñooñee nekk ca mbaaru jën ya dañ ni kat ñoom ki nga xam ne Gambien dafa am lu làqu ci ginnaawam la nga xam ne mooy social yamul rek ci wàññi ay prix pour dimbali askan wi waaye social bi moo ëpp doole ci li muy def lépp lu mu jaay sax daanaka da koy séddoo ak waa marché bi di jàppale néew ji doole ji foofee Gambien sax jaay ko jën yi sax yëkkati nañ kàddu ni mbaaru marché bi yàgg nañ koo jooy waaye Gambien moom moo jël alalam defar ko ba mucc ayib taal lamp yi moom Gambien yokkaat sécurité marché bi bees moom Gambien kat ba mu ñëwee foofee kat maire ya ak kontaan nañ lool ba yëkkati kàddu di ko ñaanal ne ko fii moom lépp lu mu soxla kenn lépp soxla da ngay ñàkk ba waral Gambien kat ma ngay wax ni moom tissu yi dina fexe ba askan bi kenn ku ci nekk jot ci ba waral ku nekk yaa ngi jóge fu ne dëgmal place Gambien boobu waaye duñ def lu dul teewlu kàddu ya fa jot ruusi ci micro Maxali Kan mbégte bu baax a baax tey ñi ngi marché bees fi ñu leen won noonu muy place bi nga xam ne fa lañ jëm di place boo xam ni askan wi bëri na feet yi bëri na programme yi bëri na waaye ki ñuy wax Gambien ñëw na pour dimbali askanu Sénégal ay tissu yu am qualité yoo xam dafa yomb di ko jàppale jigéen ñi nga xam ne feet bi day ñëw ñu bëgg a solu comme ñëpp am na ci ay jigéen ñoo xam ne nag wéeruwuñ ci kenn donc nag Guédiawaye TV loolu nag gis ne kii kat bitig bi bitig boo xéwalee la ñu ni baax na ñu tegtal leen bitig bi fii ngeen gis ma nekk nii tout droit la ci bitig bi muy bitigu Gambien duñ def lu dul fa xool clients yi naka la ñuy sëkkatowee tissu yi parce que bàyyi defal yàlla dëgg mooy Gambien kon mbokk yi ngeen ànd ak man ànd ak Guédiawaye TV ñu dem xoole ji Gambien ak place am bi nga xam ne day jàppale jigéen ñi képp koo xam ne tamit bëgg ngaa jaay ci événement bi rek demal ci Gambien parce que prix yi muy jaay dépassé na prix en gros maanaam dafa nekk prix yoo xam ne yow mën nga ko jël sax at prix en gros donc kon léegi ak Guédiawaye ak mbokk yi ñoo ko gisandoo gis ngeen waa Gambien ñi nii ay waay kuy safoo seetaan Guédiawaye TV dañoo def link direct chaîne bi gars yi di seetaan en direct Guédiawaye TV ci li xew marché bees parce que ci bunt bi lañ commencé ci bunt bi lañ commencé benn femme lañ laaj mu ni Gambien la jëm ku ñu laaj ñu ni ñu Gambien mais nag Gambien man waxuma social bi ne ci moom baax gi ne ci moom waaye liggéey bi nga xam ne mi ngi koy def di jàppale néew ju doole ji donc loolu moo tax ñu ni événement yi bëri na feet yi bëri na te jigéen ñi dara sa suñu jujit kenn te bëgg nañ ci tabaski bi wala korité bi ñu solu léegi nag képp ku bëgg a solu à travers yéen ñuy seetaan en direct internet bi ñëw leen fii ci marché bees ci ndox mi wax ma lan mooy secret Gambien
voilà léegi nag boo déggee ñu naan ndox ma fii nga xam ne mooy balaas bi tey jii am ndox a fi nekkoon ak mbalit muy foo xamante ne nii lépp a ngi fi woon mbalit daal buñ ko yenoo fii lañ koy tuur ci ndox mi bu taayee fii lay taasi lépp daal fii la doon daje. tey ngeen def ko bërëb. Gambien ñëw. leeñ ko an ko saret yi taxaw. oto bu mën a an saret bu mën a an ku mën a yenoog sa paan yenoog sa paan ñu koy jàppale di ko dimbali ci ñi mu àndal ak équipe bi mu àndal ba fii doon place tey ki ne du fi jariñu léegi nag bi mu doonee place waa marché baa ngi nii mu uuf nag mbaaru jën yi daa ñëw uuf mbaaru jën yi jigéen ñi nag jàppale ñu ci lépp ak baylaat silla mi ci ginnaaw ak ñi nga xam ne ñoo ne ci marché bi masàllaa affaire bi yaatu ba tey jii ñépp man cee xej gis nga ndox mi ni mu mel xam nga ne lii moom boo ko xoolee xam ne bu dul événement it nii lay mel yow ñëw nga fi foog naa daaw waaw bu dul événement ñëw nga fi Baye Moussa sëggal tuuti naanu la su ko defee nag yàlla na nu yàlla gën a jàppale Gambien nag mi ngi nii kii mooy Jóob Gambien le roi de Wantere le roi de wàññi tissu yi lépp luñ doon jaayee 5000 def nañ ko 1000 francs pirxe bi jar 5000 ak 6000 marché aselem def nañ ko juróomi téeméer mbasiris bi jar 5000 def nañ ko 2000 mbasiris bi jar 8000 def nañ ko mètre 3000 tissu sañse bi nga xam ne moom la ñuy jaayee 4000 def nañ ko 2000 vaccin étaget xam nga 800 lay jar ak 1000 francs ñun def nañ ko 300 barke borom Touba léegi nag ba mu demee noonu dantel dafa xew fi mu ne nii am na nu mètre 300 dantel am na nu mètre téeméer tisi li gën a seer ci sunuy tisi 3000 la li gën mbasiris am na nu ko 3000 lay jar mbasiris am na 2000 am na 3000 sànni ma mbasir 2000 bi sànni ma mbasir 2000 bi bu naa ma mu gaaw teel ma micro bi werante xooxaan du ma jaar ca la ma war a jaar def leen ndànk rek benn jëkkante aja bu leen ko xëccoo xoolal bii mooy jar 2000 kii mooy mbasiris 2000 gis nga lees bi ni mu toll xoolal mbasiris bi may jaay 2000 foon ko day xeeñ parfum lay xeeñ dañ ne ma fexe leen ngeen woon ñu tisi parce que dañuy dégg dañuy gis statut bi gis TikTok bi gis Facebook bi mais gisaguñ tisi yi léegi wan nga ñu léegi mbasiris jox ma mbasiris bi jar mètre 3000 gaawal tuuti sama yaram daa tàng andi rose bonbon bi voilà mbasiris bi bii mooy jar mètre 3000 original mbasiris mètre 3000 gis nga ni mu mel gis nga ni ñu ko liggéeyee gis nga lees bi gis nga lambal qualité bi foonal ni mu mel fii daal mooy ndox mi bii mooy jar 3000 macha allah jox ma disi 2000 bi yow Macky Sall la ilaha illallah kii mooy jar mètre ñeenti téeméer nii la pire xam nga fi kii mooy tisi sañse mètre 2000 tisi sañse mètre 2000 mi ngi nii tisi sañse mètre 2000 la ngi nii jox ma bii jar 600 moo du Baye Fall sànni ma bii jar di 600 jublu leen ci liggéey bii bii mooy jar 600 tisi góor bii mooy jar 600 aja bii moom la sol ni jigéen ñi dañ koy sol góor ñi dañ koy sol xoolal lii xoola kii lim ci sañse mètre 600 la mètre 600 la am na bu sew bi nag am na bu jox ma bu sew bi jox ma bu sew bi moo du Baye Fall jublu ci li may liggéey jox ma bu sew bi voilà bu sew baa ngi nii dafa am motif bu sew am motif bu dijj mi ngi nii waaw nañ wane tisi yi parce que moom dafay jënd di jaay Joal am koo xam ne day jënd tisi yi fii di koy yóbbu Fuuta di ko jaay
ma yaakaar ne yéen da ngeen di jaay koo xam ne mën na jaay waat. laay la. commerçant et commerçante yi dañuy bàyyi marché asalem bàyyi marché Seng bàyyi marché Sandaga bàyyi Touba Sandaga ñëw fii jënd si ci ñun léegi ñu fekk la fii ci suba lañ fi jóge ci suba ba tey ah fekk nga fi ñaari commerçant ba nga fi ñëwee bërki démb noonu nag lay demee ñiy jënd di jaayiwaat jigéen ñiy daan seen doole fii la ñuy jënd tailleur yi ñëw di jaayaat fii la ñuy jënde kon daal ndox mi maa ngi lay wan ne mooy ndimbali jaboot soit Paris baa nga fee mètre 800 la soit Paris baa nga fee mètre 800 ca boppangal ba mètre 800 da ngay jaar ci ginnaaw taabal yi dugg foofee dantel 300 la waaye 300 yi na ñëw bala jox ma ti si 300 jox ma liy jar 300 jox ma liy jar 300 pire xa bii waal borde bii mooy jar mètre 1500 waal borde bii mooy jar mètre 1500 gis ngeen ko waal borde bii mooy jar mètre 1500 tàllal naa ko waal borde bii mooy jar mètre 1500 pire xa bii bu mu dem pire xa bii mooy jar juróomi téeméer pire xa bii mooy jar 2500 pire xa bii mooy jar 2500 multicolore def leen ndànk rek waaw blanc doré kii mooy blanc doré jox ma multicolore bii jar 2500 ti si 300 baa ngi nii andi dantel bu 300 baa ngi nii dantel bu ànd ak doublure boppam la xoolal lii kenn mës ta gis lu mel nii mi ngi nii mètre 300 kenn mës ta gis lu mel nii xam nga ne mètre 300 non lii mësuma koo gis mètre 300 fii rek la am lu mel nii fii rek la am fii ci ndox mi Daaru Salaam ti si kër sëñ Bamba gaa ngi nii waaw Daaru Salaam ti si lii nag boo gisee mu demee nii Serigne Saliou xam nga ko borom jàmm ak jamono mooy Serigne Gambien mii moom sëñ Moustapha sëñ Saliou li fi sëñ Saliou Mbacke dëddoo ci sëñ Moustapha Saliou lay yeeslu moo tax taalibe Cheikh Saliou Mbacke la waaw noo bokk sëriñ boo gisee nag ñu tudde fii Daaru Salaam ti si jàmm ji fi ne ak salaam ji moo tax ñu tudde ko Daaru Salaam ti si waaw andi bële bi am na jaay ko di yàpp bu nekk fële nee na ma Maodo Malick la tudd bi ma tàllalee micro di defaat benn interview fële dañuy laaj jigéen bi man leen jigéen bi foo leen jëm ñu ni ma Gambien man leen lan moo nekk ci Gambien ñu ni ma xéwale na am na qualité donc yow loolu da nga koy confirmer wala déet non loolu confirmé na loolu danoo war a mën a ne parce que tubaab nee na la civilisation augmente la valeur de l'homme et celle de la femme je n'ai que mes connaissances que selon mes principes bii mooy jar 300 dantel bii mooy jar 300 dantel yi dafa bari façon te bokkul tisi sañse yi dafa bari façon te bokkul mbaseris yi dafa bari façon te bokkul tisi góor yi daa bari façon te bokkul tisi jigéen yi daa bari façon te bokkul noonu nag lay demee saa su ne waaye ana waa ndox mi waaye yuuxu leen ana waa ndox mi allah akbar waaw noonu nag lay demee man mii nag géel bu rafet jox ma fii la fil bi andi fii la fil bi ma xujja bàyyi li ngay def xoolal ma lii kii mooy fii la fil anglaise mètre 1000 francs lay jar boo demee asalem 3000 nga dem Sandaga 3500 nun fii la fil xam nga luñ koy jaayee mètre ñaar téeméer ti si góor mètre 600 ti si góor mètre 1000 francs rek moo am fii ci ndox mi Guédiawaye TV ànd ak yéen fii mooy ndox mi ay waay kii mooy velours mètre 1000 francs kii mooy velours mètre ñaar téeméer velours buy jar 4000 buy jar 5000 moom la ñuy jaay mètre 1000 francs velours miracle waaw mi ngi nii maa la ko wax Adja bi moom la sol xoolal non kii moom la sol wëlbatikul Adja kii moom la sol xanaa xamoo ne nit ñi ñëw yéegal ci kaw dañ lay décorer waale di yéegal ci kaw dañ lay jox ma velours bi mu sol gaawal jox ma velours bi mu sol téyel mi ngi nii téyel Adja téyel mbokku téléspectateurs yi seetaan Guédiawaye TV tey dañu fay fekk jigéen boo xam ne sol na ci lu rafet léegi li nga sol nu mu tudd velours ñaw bi nu mu tudd ñaw bi robe la waaw robe taille la mais lan moo tax nga ñëw ci bitigu Gambien moom mooy ma kii pa yombale na waaw xéwale na qualité na waaw yii boo leen demee aslem wala ngeen dem marché 5 ñaata lañ leen koy jaay
am na tisi bu muy jaayee fii sax mètre 3000 waaye boo demee aslem mètre 15000 lañ la koy jaayee. 15000. waaw mi ngi noonu Gambien décoré ko Gambien décoré ko Gambien dina la décoré tisi. damay yegg damay jouer théâtre waaye nag Gambien dafa di yombule lu ñuy jaayee 3000 francs boo ñëwee fii 300 la koy jaayee mooy yombule ndax ba dara deekul dara moo fi ñëw moo fàkk yoon bi ba ku mën a ñeme ñëw fee ñemee jaay fii kenn daaw fi ñemee taxaw xuusal ñëw ñajal jàll defu la fi deli e waay ne Gambien yow TV gis ngeen ko ku jigéen kii nee na dañ koy décorer ko waa léegi xam nga lu ma bëgg danga koy daggal broderie autis cotonnade waaw dama koy décorer fi ngeen koy seen nii fii laa koy décorer daggal ko lu doy foofu gaaw a tuuti góor day gaaw mbaa muy luxus maa la wax loolu waaw fii mooy ndox mi ndox maa ngi nii Daaru Salaam Tisi kër sëñ Bamba gaa ngi nii jataayu waxtaan ak déggalante 101.7 waaw ah noonu rekk la ayca ban couleur nga bëgg Adja couleur nga bëgg vert Sénégal wala orange wala bleu wala bu la neex daggal ko ci orange bi nee na la ilaha illallah def leen dànk rek nii rekk la Wantere wi nii rekk lay demee lii nag lu fi sax la boromam nee na lii dafee sax télé bi taxul ñu décorer ko mani lii dafee sax jigéen ñaa ngi nii duñ ma bàyyi ma fenn ana waa marché bi jëlal ma waa marché bi gestul jëlal ma ana waa marché bu bees ku ma sa sol yére Gambien tàllal sa ñaari loxo ca kaw ku ma sa sol yére Gambien tàllal sa ñaari loxo ca kaw ku ma sa sol yére Gambien tàllal sa ñaari loxo ca kaw ku ma sa sol yére Gambien tàllal sa ñaari loxo ca kaw ku ma sa sol yére Gambien tàllal sa ñaari loxo ca kaw yëkkati loxo ca kaw yëkkati ana ñu ko bëgg ñoo ngi nii ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg ana ñu ko bëgg waa marché kaay leen xool aha waaw la ilaha illa waa marché kaay leen xool aha nga ni jën la nuy jaay ak ndugg door li nuy door dem ñibbi bu nu jaayee jën daal ak ndugg fexe ba jar le daal jënd tisi allah akbar ñii marché bi passé jigéen ñiy jaay ci marché bi dañoo wëlbatiku ne ñun Gambien lim nuy defal ak lim ñuy defal ci teraanga ak lu baax li muy def rus na noo solu di seeti Macky Sall wala ñu solu di dem Grand Théâtre wala ñu solu di dem feneen bàyyi fi Gambien dañ koy tudde yi marché bi fii la ñu langoon yow Guédiawaye TV ñëwoon na jour boobu muy télé bii couvrir ko ànd ak moom ba jant bi so kon nag waa marché bi yéen itam gàcce ngaalaama waaye Gambien itam yàlla na gudd fan ku ne amin da ngay gudd fan kii bu amee ay millions ay milliards ñëpp ami million waaye jigéen ñi ñoo ni waa Guédiawaye TV dem leen ngeen wone Gambien parce que jigéen ñi bëgg nañ yére te dëkk bi neexut ñu ni wane leen Gambien pour yeneen jigéen ñi ñëw jël ci seen ndimbal la ilaha illallah waaye yuuxu leen jigéen ñi tàccu leen seen bopp jigéen ñi tàccu leen seen bopp jigéen ñi lii kenn mësu koo gis jërë ngeen jëf tey daal télé bi daa ànd ak nun télé bi daa ànd ak nun mètre 300 bi gis nga xëccoo bële jëlal fële gis nga xëccoo bële mètre 300 moo ne foofu dentelle 300 kaki 300 jean 300 Guédiawaye TV ndaw si nu décoré lii lañ ko décoré brodé autis cotonnade boo demee atelier mètre 4000 ñu jaay ko fii 2000 francs moom lañ ko décoré daggal nañ ko jar na ñaata mètre nga dagg na juróomi mètre yàlla na ràpp ak jàmm te ràpp nu la neex dafa am client yoo xam ne ñoom fii la ñu xam foo leen mën a joxo nit ñoom fii la ñu xam ñoom dañuy taxaw ca taliba naan Gambien fan la ne
ñu gis ku leen omat ma ne leen fii la wala mu ne leen topp leen tali karo bi balaa ngaa àgg ci bassin bi balaa ngaa agsi ci bawal yi jàddal ca Maodo waaw bu la neexee jàdd ca meer Bakar bu la neexee jàdd ca Maodo bu la neexee taabal ju la neex jaar noonu rek lay demee saa su ne. il pense au taxi la. waaw. dafa mel ne affaire bi xamatoo ko. way. boo décoré nit doo ko jox paas. ah kay nee na Gambien nee na ku mu décoré da lay may paasu taxi jox na la junni nga paas ci taxi am aja am ba kontaan nga pardon. kontaan naa bu baax yàlla na xéwal bi gën a yokk yàlla gën a jëmale jaay bi ci kanam yàlla may la wér ay wér la ak bu fay bu baax seen xel kon yow xanaa xéwal di Gambien di def moo tax yow doo fi jóg déedéet doo fi jóg parce que moom jàmm laa fi gis yow fan nga jógee man Bagdad laa dëkk ah Bagdad nga dëkk bëri samay mbokk dama leen di publicité fii di ñaan nañ ñëw fii mooy xéwal bi yaay xanaa pël nga yow ma anda ko ganda yo mama ji baba ma ji digal monata woto rotimi da buna sa rotimi nyamata lakkal bel assalamu alaykum onon bandiraɓe yaati kam non daa pidi ko ɗo andade xewol woni ɗo yommane ayi weeɓe passani 3000 na xool waay Gambie Guédiawaye TV nag di bëri jaboot a ngi nii nee naa la njaayam moom Gambie nee na soxlawu ci bénéfice ngërëmal yàlla la ci soxla wóor na waa marché bi wóor na client yi fii ñëw ndax léeg-léeg nit jënd fi dara dem ba fële di gestu ndax kii dafa dof wala dafa juum wala lan la bu ma xoolee ma ne ko lii ndimbali jaboot la lii ndimbali jaboot la lii sax ma fi lii fi la dëkk def lu baax fi la dëkk kon nag waal bor de mètre 1500 pil xa juróomi téeméer bak 700 get mètre 300 waal bor de mètre 1500 ti sigour mètre ñaar téeméer mbasiis 2000 mbasiis 2000 anci wil mbasiis 2000 mbasiis 2000 anci wil waal bor de mètre 1500 wak si état get mètre 300 mbasiis mètre 2000 fil à fil engrais mètre ñaar téeméer pil xa juróomi téeméer xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal lii xoolal li ñuy dajji xoolal li ñuy dajji lii lakk na am xam ne kenn mës a gis Wantere ni nii xoolal li ñu dajji mètre juróomi téeméer kii mooy pil xa juróomi téeméer kii mooy pil xa 2500 pil xa 2500 pil xa 2500 Adja fexe leen ba dugg ci biir magasin bi waal bor de mètre 1500 pil xa juróomi téeméer fii la fii engrais mètre ñaar téeméer dugg leen ci biir magasin bi jëlee ci biir waaw kii mooy Makhoudia kee mooy Malick kee mooy Cheikh Ndiaye kee mooy Ousmane Mbacke Noreyni Moustapha nga ne Mame Thierno ngi nii Ibrahima Khalilullah ngi nii kii nag mooy Bounama tuut te neex Serifou Saloum kii mooy Modou Baye Fall Macky Sall ngi nii dama ni Fallou Mbacke nga ne kee mooy Bamba ka ca topp mooy Serigne borom ti seet bu ñuul bi Balla moo ne ca fooba Diagne mooy sunu safoor mooy sunu secours moo lay jàppale Ibrahima Sarr ngi nii kii mooy Madame Diop Madame Diop a ngi nii Madame Diop a ngi nii kii moo nu jàppale kii moo nu suturaal kii moo siisul soxorul di ñaanul kenn du gis maanaam ku ko jaami ko la fa ñaan laa ilaha illallah xoola Macky Sall xoola Macky Sall xoola kee waaw ma ne la kee ba muy gone gu ndaw la fi ñëwoon moom waaw noonu lay demee comme Serigne Bale nim fi doone gone ñëw fi Macky Sall it ba muy gone gu ndaw la fi ñëwoon kuñ naan Baye Rokos Mbaye nag moom sunu magum jëwén la gis nga kii te Baye Moussa Diop mooy sunu xalifa borom mbaxana mu bula mii ginnaaw yàlla moo fi sunu ko mooy Baye Moussa Diop moo bokk ak moom ndey ak baay ah kii mooy taawaay kii mooy caat sunu safoor bi nag daa génn ana Diagne ma nga ne ca oto ba jël ko zoom ko ma nga ne ca oto ba ma nga ne gis nga ko taalibi Serigne Saliou la ak bëgg Cheikh Saliou Mbacké yëpp kenn du présenté kenn bàyyi sa bopp jël ma
man mii nag maay Ngoy Bamba kii mooy sama xarit mooy sama géer mooy sama secours kii moo ma jàppale moo gën ci man moo gën ci sama njaboot moo gën ci marché bi moo gën ci réew mi kii bu ma koy tagg du ma fi jóg ndax bii réew mi sikkim waaye nag ay kilifaam sikkim yàgg na fi mustaas waaye yéen ak leen fi jëkk moo leen fi jiitu fuuf mage na ko 20 ans waaw barke borom Touba kii mooy Gambien sëtub Serigne Rawaan Ngom ca Paal ku ne xam na ko rawaan raw na leen sëñ Bamba ko waxoon mooy maamam kii mooy borom xel kom Diop waaw maama ma njëkk a dem Màkka ca xel kom Diop ba muy dem Màkka booba fa baayam moo njëkk a dem Màkka ca xel kom Diop ba muy dem Màkka booba fanweeri junni la passé Màkka te booba fanweeri junni ay million la kon kii baax da koo donn tabe da koo donn yiiw da koo donn mbaax da koo donn mën a joxe da koo donn social da koo donn waaye yuuxu leen ma Gambie waay la ilaha illallah góor saa ngi nii Siiri Ami Kolle ak Nabu waaye nag ana madame Ndiaye voilà madame Ndiaye sax toog na ne kii fii la ilaha illallah ana madame Ndiaye ana madame Ndiaye na ñëw madame Ndiaye mais ici la ilaha illallah léegi nag dafa am ku tàbbi ci mbir mi muy Baye Rokos Mbay mii moo ko bëggal boppam chaque jour dina ñëw ci suba si ñu jox ko micro bu barkeelu ñaan dem ngoon gi dina ñëw barkeelu ñaan dem kon nag bu ñëwee tombé feeg moom dama koy jox micro bi moom itam mu barkeelu nee ko nag Baye Rokos Mbay yaa ngi en direct ci télé bi yaa ngi en direct ci télé bi waaw loolu ko la dégg la man am naa li may wax nag loolu daa saa di yàgg na ci jaar yàgg naa politique bi may nekkan ma toog sama machine caméra ak bay di seen war a ànd ak bay laay ko sa paa ak ma ci saa ni nga xam si mooy toll de sa bagage door loolu dëgg la ak Maxime Camara ak Maxime Camara waaw loolu laa waaw maa doon jéem a kanam ci section kii nag day def ko lu baax dinaa la si dara di Gambie bii rek Gambie ji ci dëkk bii ak Gambie bi ci dëkk bii ak xibaar bi ci dëkk bii dinaa yàlla moo ko fi indi ndax moom bu ñëwee booba dara moo ko fi soo loo xeexee ak Gambie Sall doo ko gaamal bopp ñooy léegi dañ déggatu fi kenn ku ñu rey dañ déggatu fi ku ñu jam saaka dañ déggatu fi ku yaay bi reesi loolu ak baaxam ak taayam ak lu seen Saliou Mbacké def ci moom lamp bi mu taal ci koñ bi waaw ak lamp marché bi mu taal ci koñ bi ñëpp am na ko ñëpp dégg na ko dégg na ko loolu dëgg la wàcce na fi juróomi kaamil juróom-ñaari kaamil mbooloo mi ñëw borom jën yi ñëw borom ndox mi ñëw lépp ñëw loolu ak baaxam waa góor yaa bi la boo ko waral loolu dëgg la ay faal jombe ñëpp am na ci moom ñu nga bàyyi sa bàyyi na waa man ñu bàyyi na ko jëwul yow rek waaw loolu la loolu doo ko laajte yoon parce que yàlla yàggal taxawaay Jéeri nee na day wax ay waay Jéeri waay xaqataayal moom kii bu ñëwee xol bi day sedd nee na man bu ma ñëwee daal du ma gërëm Gambien du ma def dara damay reetaan ba nit ñi xam ne kontaan naa rek dëgg la ko ana baba yow manuma woon yëpp bàyyi ana baba moom sunu xarit la fii la doon liggéey ci marché bi ba tey ci marché bi la ne fii la doon jaay bëgg Jóob bëgg Gambien moo tax
mu ne ci place bi léegi nag ñu jox ko mu barkeelu moom itam noonu rek la ana baaba yàlla moom ma ko fay yàlla ma ko mën a fay ñu laa nekk ci jaay xorom léegi bàyyi naa jaay xorom danga loo doon jaay xorom léegi bàyyi naa jaay xorom bi léegi fi laa nekk léegi wallaahi léegi yaa ngi am xaalis waaw maa am xaalis bu baax a baax amul benn problème yére bi nga sol foo ko jëlee bi moo ko jox bii sax moo ma ko jox ah moo leen jox yére waaw moo jox yére yëpp solal waaw moo ñu xool ma bëgg ma sol ay yére prix mais dama sol yére yi nga sol waaw naa ne moo ko takk jox ma ko ne sama ñëw ba pare su ma koy dara yére baax na yooyu ko may ma ko waaye sa keneen baaba waaye sa keneen baaba sa keneen baaba ah jël nga Ibrahima Sarr Ibrahima Sarr jël nga ko waaye doo ko may lu mel ni masta am ci réew mi maa fàttewuma kenn ay ku lim juum di maa fàttewuma kenn dimbali leen ma gars yi maa fàttewuma kenn ana balla léegi nag damay jël ñaari client bu ma jëlee ñaari client noonu rek la ah ma jël la kaay leen nii kaay leen ku bëgg ñu jël la da ngay ñëwee nii waaw noonu la waaw na nga def soxna si yow fan nga def Pikine nga jóge ñëw fii marché sama lañ liggéey ñu ko fii parce que dañ ciy gis ci am qualité ci ci baax macha allah prix bi yomb bu baax ci kenn moom ndeysaan sama yaram daw na nee na mi ngi jóge ba Pikine xaaral ma xool keneen yow foo jóge man maa ngi jógee AVEC naa yëmbal yàgg naa di fi jënd damay jënd di ko yóbbante ba Moussa bu ko jënd di ko yóbbante ba Seye Sow yàgg naa di fi jënd waaw fii daal xewal rek laa fi gis ak yombute ak dimbali njëkk fii daal ci kanam bu baax yal na yàlla yokk waaw fii daal dimbali leen ñu borom njaboot dimbali leen maa ngi jógee AVEC naa yëmbal waaye damay jënd di ko yóbbante Moussa di ko jënd di ko yóbbante Seye Sow non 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 dama koy samay mbokk dama leen di dañ ma yónnee xaalis ma jëndal leen waaw parce que dimbali ñëw ba fii di jënd si bi yomb yàgg naa fi ñëw nag ndax fii laa defoon day say tuunu ma la ko wutal di ko jëndee fekk pour fii ci Gambien baax na waaye sama yaram daal la waaye tàkk leen kii waay waay Gambien lii sedd na xol Gambien lii sedd na xol lii sedd na xol léegi nag xam nga kuy wàllu yàlla sa dëkk tëggul waa marché bi il faut ma jël ci ñaari nit wala ñett ñoom itam laaj leen luñ ci xam ndax nag wax dëgg fa yàlla lu nu man ñooma ñun ñoom it lu nu man ñu noonu rek koy demee am déet waa marché ana ngeen waa marché ana ngeen ana ku bëgg a wax na jege si fii waa marché bi ku ci bëgg a wax rek na nga jege si fii noonu la ay ca ana maire Binta Diop ana maire naar a ngi nii maire Binta Diop a ngi noonu yaay jaar a ngi nii macha allah marché bi daal ana maire Binta Diop ñëw waaw noonu la man de tey laa waaru ah dégg nga waaw kooku mooy maire Binta Diop yaay Binta Diop am micro bi nga wax ñu li nga xam ci Gambien. asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu leen siyaar wala sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi ñaanal Gambien mi nga xam ne moo ñu jëlee ci métit tey ñi ci loo xam ne tey jii suñu xol sedd na guy loolu yàlla yàlla defal ko jàmm Gambien yàlla yàlla sàmmal nu ko benn mag mu yeewoo ci marché bu bees merewu la Gambien ngi def lu baax Gambien dafa ba pare yiir nu ba pare yiir nu waaw loolu dëgg la mag ñi nekk ci marché bi ñu koy ñaanal yàlla ndax kenn ku ne xam ne suukar si muy jox ñoom wareetunu suukaru jabar suukar soosu la di suukar waaw loolu dëgg la Gambien suukar la jaboot yi xiifu ñi jaboot yi mar ñi waaw loolu dëgg la waay noo ngi lay ñaanal moo man ren yàlla na teewlu ko waaw amiin waay waaw boo jógee ci sa programme bi yàlla nga sentir sa bopp ci sa place bi waaw noo ngi lay ñaanal yàlla nag amul lu la fayee loolu dëgg la bii marché bii nu ko defaloon
mooy Gambien. Gambien sàkku ko noo ko sàkku suñu bopp defal ko. waaw. waa kër. dëgg la. tisi yéen ay jigéen ngeen da ngeen di jënd ay tisi jigéen moo ëpp lu muy jënd tisi. njaay mi tisi bi. xam nga yaa ngi wax ci baax bi. mais njaay mi lan nga gis ci tisi yi. qualité bi ak seeraay bi seer na wala seerul. moom qualité bu baax lay jaay moom jaay dara lu seer. waaw jaay dara lu seer. lépp lu Gambien di jaayee 3000 boo demee affaire ñu jaay la ko ñetti junni. waaw loolu dëgg la. keroog ma nga xotti sama goro. ñi di ko ñetti junni laa ko jëndee. tey boo ko gisee Gambien di ko jaayee mètre 3000 sama xol dafa seet. loolu dëgg la waay. jigéen sonnatul tey bi de ba nga dégg seeni jaar na ci yoon. loolu dëgg la. moom nee na ba lu bëggul bénéfice. seeni sopp suñu seeni bu baax yàlla lay liggéey. waaw gën. dimbalal jabar ko Gambien yàlla ko yàlla fayal boppam. waaw yàlla mu def ma cat ak laamin. billahi waaw loolu dëgg la. yéex nañ cee jot la ñuy wax de. yéex nañ cee jot. fii mbalit mi nekkoon fii la ko daraan gi fekkoon. tey fii moo defaru tey defaraale ñëpp. asalaamaaleykum dañuy sant Baye Diop. di ko gërëm di ko sant Baye Diop mënuñu koo fay. jaboot yi mënuñu koo fay. mooy Gambien. mooy Gambien. ay yéreem boo koy wàññi du jeex. Baye Diop ceeb day taaj fii jox ko jaboot yëpp. waaw loolu dëgg la. xool fi amul. waaw loolu dëgg la jox sax mooy ki am. buy doxal sax bu bëgg nit yëpp ko. ñaata saaku ceeb. ñetti saaku ceeb ba ci juróomi saaku ceeb la ko biy taaj. loolu dëgg la parce que Seydina Mohamed Baye Diop dañ ko bàyyi ak yàlla ak yónni tamit. man aw bi ma wax ci rajo. waaye Baye Diop ñii daf may bokkal loo xam ne. mënu maa wax fii laa taxaw keroog ne ko Baye Diop mënu maa wax. dama bëgg ka benn na mu bokkal ma jox kon dama koy jërëjëf Diop jërëjëf Ami Kot. soxna si loo xam ci seen. kii nag mooy yaay jàll. waaw gën tàcc leen ko waay. day jaay jën waaye ndox mi tege fii client yi bu ñu ñëwee ndox mi ñuy naan ci moom ñi lañ koy jënd kon am na ci lu mu ci mën a sànni na ko wax. gàttal ko rek. gàttal ko ñuy seetaan. ndox mi lu jënd ci ban. waaw da ngay laaj ba jënd ci biir boobu bees sax ndox mi lu jënd ci ban rek booy weer maa jëlee dama koy dajale di laaj ci biir boobu bees sax li may jox dafa bari kii kenn mënu koo fay. moo gën ci ñëpp rek. loolu dëgg la gën ci sama njaboot. gën ci waa marché bi yëpp kenn mënu koo fay. damaa jëlee ceeb ak suukar bi nga waaye Touba sax loolu la fay def. Touba ay nag lay jënd nag yu bari yóbbu kër sëriñ bi ak ginaar ak dugub yu bari dem ci nag ci ginnaaw kër gu ne mënu ma fa nag ak ay fruits kay suukar yu bari kii damaa jël la li muy def fii waaye li muy def Touba kaw foofu kenn mënu koo fay dañ koy ñaanal yàlla yow fii ku fi ñëw doo torof ne ndax lu ñuy jaayee 5000 moom 300 la koy jaayee lu ñuy jaayee 15000 mu jaayee ko junni kii kenn mënu koo fay kenn dafa lay tur nag yére yu baax la ñuy sañse ñu borom jënd di jaay yére yi set la ñuy sañse yu baax di ko jaay seen ngir yàlla ak moom kenn sootul sagar nag marché bees kenn jaayatul sagar yére yu set la ñuy jaay jërëjëf ndox ma waa bor de mètre 1500 pile ko juróomi téeméer ba seetaan mètre 300 waaw mais séeréer nee na da laa bëgg gërëm ndax moom mënta wax ci télé mais séeréer mooy mun a joom moo xam li mu bëgg ci xolam yàlla la ko yàlla defal nee na tam xam lu woo leen ci dara nee na lu nu man ren nee na bu xool bu waxee xolam day fees waaye nag ñii daal di nga feeñ waaw boo ñëwee ngir jàmm di nga feeñ waaye boo ñëwee ngir leneen di nga feeñ noonu lay demee dugg leen nag ci biir magasin bi Wantere ma tàmbal na ca ndox ma en direct la de Macky Sall lii en direct lii en direct la wax nag ñii damaa ne ci télé bi damaa ne ci télé bi def leen dànk rek Gambien man damaa waaru ndax télé boo xam ne newoo ko pël boo xam ne def si moo tax may leen Macky Sall xam nanu Macky Sall xam nanu Macky Sall xam nanu Gambien
Sall xam na noonu lii mooy dimbali njaboot lii mooy dimbali njaboot fexe leen ba dugg ci biir maa nga xëy rek ku dagg ku dugg dagg ah tige bi nga may wan tige bi Maodo Malick kaay Maodo ñëwal waaw am na ci solo waaw bu gënee ci biir maa nga xëy bi la ilaha illallah may leen Maodo mu jàll waal bor de mètre 1500 wal bo mané gërëm naa bàyyi lan foog naa bàyyi lan borom soccan gën a seer rek bàyyi lan borom soccan waaw gërëm nañ la ci télé bi ma dem yaa ngi ndax nag yow télé fi am na njariñ non non lumière ginnaaw yàlla bañ mu ëpp de yaa fi yaatal Diop Gambien waaw léegi won ma beneen lu mu man tey ginnaaw yàlla ngeen tebeeg ñaari waajuram ak ñaanuk sëriñam ak waa marché bi yow yaa ko fi yaatal macha allah. voilà indi boobu. Mami Ndiaye Mami Ndiaye ñëwal wuy fii ana Mami. waaw. tourné waat ko côté bi. ok jox ma waaw. ZTV 60. Le Sénégal en image.